yow kay mën nga. mooy ñi nga xam ne ay jigéen lañ magum jëmm. di sàkku xale yu ndaw yu am 8 ans ba 10 ans ci biir kër yi. kii il a plus de 40 ans. mais dafa dund expérience boobu noonu. maa la wax lii. ba muy nekk xale. waaw. kan moo ko doon def. benn femme bu mu dëkkaloon seen biir kër. chaque jour. ñu ci kaw. déglu. dama ñëwoon tey pour wax la benn problème boo xam ne man gars yi dañu foog ne problème bu nit yi dañuy xalaat ne problème boobu bu ñu ko déggee rek muy problème mu viol yi ñuy wax xale yi ñuy violé ci kër yi ci góor ñi rek ñooy violé xale yu jigéen ñi man j'ai dépassé la quarantaine man mi di wax ak yow ni subir naa lu mel noonu te bi ma koy loolu bi may dal j'avais à peine ay 8 ans waaw te ki ma ko doon def moom kooku koo xam ne kenn xalaatu ko ndaw soosu suñu kër la dëkkoon moom jëkkëram dafa jullitee ñoom ñaar foo leen fekk jabar ji day muuru nekk ñëpp nitu yàlla dañu leen foogoon mais jabar ji ndekete saay-saay boo xam ne la moom daal bu ñu musaan añ ba pare rek danaan kaamu yooni la après nga andil ma ko sama néeg léegi man su ma xasee dugg si néeg bi rek mu tëj bunte bi ko futti ma parfois dama doon jooy bay bugg a dee parce que boobu xale laa xaw ma lu bari xaw ma ci loolu mu may def nii c'était mu bizarre ci man mais daf ma doon menacé ba mu ko déggee nga wax ko dama lay rey période boobu su ma taxawoon ku ma ko nettali doo gëm loolu ni loolu am na loolu yàgg na fi góor ñi xale yu góor ñi parfois femmes yi jigéen ñi mag yi leen tëddee loolu lu yàgg la man ndaw si bañ naa ko ba bu ma doon dox sax ci ëtt bi kër gi bu ma séenee kanamam rek départ naa daw naa làqatu ci tellement que à la fin dafa jëloon sama fit bi ba dama koo ragal parce que moom mag la woon man xale laa woon amuma woon sax loolu daal doy na waar lool ma bëggoon nag nga sensibiliser ci nit ñi di wax njaboot gi tam ñuy gën a vigilant ci seen doom yi ak ci ñuy dëkkal. dégg nga Ndiaye xoolal waaj dafay daaneel rek message yi commencé taw gis nga. kii nee na yéen a ngi soog a laal lu ma mos a dund. j'ai 45 ans je l'ai vécu. lan si. lii waa ji wax nii message yaa ngi nii. fekk ma fi de li waa ji wax. waa ji góor la dañ ko daan sàkku bi mu nekkee xale. dañ ko daan sàkku jigéen la. xam nga affaire viol yii nii. xëy na ci fukki at yi ñu ak juróom yi ñu génn. gënta bari daa gën a siiw. amoon na si. waaw parce que avant médias yi demeewul woon nii. barewul woon nii. ñemewuñ woon di ko waxe niñ koy waxee nii. booba nit ruus naa taxaw ne dañ maa violé. Sénégal ngay gis jigéen ju wow ba taxaw ne dañ ma ëmbal. te yaa ma ëmbal booba ruus nañ koo wax. mais mosu fee jóg. gis nga kii nee na la 40 ans la am ça veut dire que bi mu koy dund ay 10 ans la amoon. ça veut dire que 30 ans ci ginnaaw la ko doon dund. am na ko la wax ne 45 ans la am jàppal ne kon am dund na ko 30 ans ci ginnaaw. mais xam nga luy ig bi fii ci Sénégal. te c'est très dangereux nag. dañuy sàkku jigéen. mu am ci lu ko metti ñu koy juger. Sénégal la ñu violé jigéen ñu ne daa bon. Sénégal la ñuy violé jigéen yegg ci kawam ñu ne ku jigéen kee bon. xam nga fu mu jëm. ñu banaliser ko. bañ ko banaliser yàgg na. viol Sénégal xam nga fu mu jëm ñu def la ko nga toogaale ko. Ndiaye bañ ko banaliser yàgg na. ay ci kon 77